ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي di ziar mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen baaxee jalbul arzaq min xazaa'in razaq mooy luy ñoddi wërsëg bu baax a baax te mu nekk lu ñu jarabu ndaxte ca suuf nee na fa hiya minal mujarabaati saqiiqa li jalbi risq ca suuf dañuy wax ne lii ñu leen di jox lu ñu expérimenté la maanaam lu ñu jëfandikoo la ba mu leer na day joxe wërsëg bu baax a baax mooy lan wa baax da kulli salaat mu ne ginnaaw bépp waxtu wax ne julli nga bépp julli daal mu julli juróom soo noppee ci julli gi rek nee na nga toog nga jàng lii nga wax lii yaa allahu yaa karimu yaa wahaabu yaa zu tawli yaa allah yaa karimu yaa wahaabu yaa zu tawli yaa allahu yaa karimu yaa wahaabu yaa zu tawli waaw yaa allahu yaa karimu yaa wahaabu yaa zu tawli baax da kulli salaat téeméer nga koy def maanaam 100 mu ne heure soo julee daal toogal nga wax lii téeméer guddul yaa allahu yaa karimu yaa wahaabu yaa zu tawli yaa allahu yaa karimu yaa wahaabu yaa zu tawli 100 nee na fa hiya minal mujarabaati saqiiqa li jalbi risq nee na lu ñu expérimenté lu wér la maanaam lu ñu jëfandikoo la lu ñu xam la ci loo xam ne dafay bijji wërsëg maanaam bijji da koy ñoddi ak doole mu ne beneen bi maanaam boobu moom njariñ boobu moom joxe naa ko ba noppi léegi dama indi beneen tam boo xam ne dafa bokk tam ci luy may wërsëg bu baax mu ne yaxraxoo kullu usbuuxi laysa lahu min dunillahi kaashifa 1000 junni muy junni 1000 maratan fii ay yawmi min ayaamil usbuux mooy nga def ko daal benn yoon rek ci semaine bi bés boo ko ci defee nag baax na ci semaine bi mooy lan nee na mooy laysa lahu min dunillahi kaashifa nga koy def 1000 moom alxuraan la laysa lahu min dunillahi kaashifa soo ko dee def 1000 semaine bu nekk nee na loolu dafay may wërsëg bu baax a baax kon mat nay def mat nay bëri yomb na te incha allah nekkul dara luy gaañe njariñ kase ci nekk ma ne ko nekkul dara amul dara loo xam ne am na danger alxuraan la ak tur yàlla mu ëpp solo di liggéey ay talsam wala turu jinne yooyu moom képp ku koy jëfandikoo itam daf lay tardeel daf lay ñàkkloo barke daf lay tëj dama ci insisté ba tàyyi ndax dafa nekk lu ma xam loo xam ne gis nga ñi ci nekk ñëpp da nga leen di yërëm dañuy sonn seen dara du seen aajo du faju seen bopp day jaxasoo dañuy naqare deret dañuy tardé ba pare dañuy jàpp ne dem nañ fenn fekk départ guñu kon lépp looy jëfandikoo na nekk tur yàlla fa lillaahi asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa ud'uuhu llaaha aw ud'uuhu rahmaan ayyan tad'uu falahul asmaa'ul husnaa kon gis nga loolu lu am solo la
dee leen ko def kon loolu lañ leen indi woon tey doo leen ko baaxee di leen ñaanal yàlla saxaadatu daaree ni di leen ko ñaanal tey surul asir saxaadatu daaree ni mooy xéewal fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira ak texe daal gu mat sëkk fii ci àdduna mooy réussite daal réussite fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira ak tey surul asir jàppandal ci bépp mbir lépp lu nit ki aajowoo rek yàlla na yàlla fajal aajoom ci loolu kon dina wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89